asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. mu mel na fan yi weesu ñu ngi mel na kuy dekkal Idrissa Seck mi nga xam ni moom jëf na fi wax na fi lu tax nit mën a suulu. waaye damay wax ni Macky Sall moo mën a suul ndaanaan, ndax bi muy suul Idrissa Seck da ko woo jox ko loo xam ni Idrissa Seck moo ne woon lii baaxul mu yëkkati ko jox ko àgg nañu ba ci wane nañ fi ay vidéo. ginnaaw bi loolu xewee Idrissa Seck jóg di ko tàccu bay taxaw. réew mi yépp walla boog ñu bare ci réew mi mere ca Idrissa Seck ba gedd ko. mu mel na kon moom moo def loolu tubaab di wax harakiri, moo xaru, moo bojj boppam. ndax mënuloo taxaw nag ay at di xas nit, di ko ŋàññ, di ko doyedal, di ko xeeb, xëy benn bés daldi dem su jootal ko, raamal ko. loolu moo taxoon fan yi nag bu ñu gisee ñu koy jéem a mel na ku koy dekkal, man de dama yaakaar ne xanaa sénégalais yi nag wax dëgg yàlla nag mën nañoo naax, mën nañoo fàtte, mën nañoo jéggale, mën nañoo jëllale, waaye yaakaar naa ne xanaa moom moos waxi Idrissa Seck moom dañ ko war a boole ci le passé, li weesu, nga xam ne dañ koy suul, jeex na. loolu laa yaakaar. maa ngi nag def loolu anglais di wax wait and see. ñu xaar ba xam ndax sénégalais yi ñoom danañu delloo siwaat Idrissa Seck teg ko ca place ba nga xam ni fa lañ ko tegoon, muy place bu yaakaaru boo xam ni moo defoon te wax la tax. kon nag ñu ngi dégloo. ñu ñëw ci li nga xam ni dëgg-dëgg moo ñu gën a yitteel nag ci bésu tey ji, mooy xale boobu nga xam ni moo nekk ci réseaux sociaux yi di ko lëmbe moom it, di ko lëmbee saaga, reewande, déedéet ak ndof, ndax loolu moom romb na reewande. ñu bayal ko, yàgg koo bayal ba mu àgg fii mu toll. ndax moom bu doon am ponkal mu yor doole ca kaw a kaw ñu ne kii kat doole lañ ko ragale. bu doon koo xam ni kii dafa am lenn luñ koy, waaye koo xam ni kii ak cakatiiw la, dafa sadig rek, dafa dajeegul ku sadig na moom. moo tax muy jaay réewande, nekk ci réew mi di ko lëmbe. waaye loolu du problème bi. problème bi mooy mu nekk ci réew mi di fi def loo xam ni bërki démb jàpp nañ fi Momar Talla Gueye. yàlla na yàlla leeral bërëb ba mu nekk, leeral xolam te yokk ko muñ. Dans un pays sans foi ni loi, la place des honnêtes gens est la prison. loolu laay wax Momar Talla Gueye. ci réew moo xam ni mi amul yoon, amuluk njub, ragal yàlla newu fa, gor ña ca biir prison ba mooy seen place. kon gor su dugg ak gor su duggul, jàppal ne yow ci prison nga ne. ñun ñii nga xam ni ñoo nekkandi ci biti, ñun ñii suñuy xol yi lañu tëj kaso ndax metit ak tiis yoo xam ne yi ñu ngi koy jànkonteel bés bu ne. kon ñu ngi koy massawu moom, waaye ku ne xam na ne lii 2 poids 2 mesures dugg na ci. te Momar Talla Gueye gémmiñ guy nàcc la woon. mooy dañ ko tooñ, ay anam tooñ yu bare am na. suñ koy waxal xëy na mooy xaabaabal ga ak it saaga. moom dafa jekkul ci koo xam ni ki da nga am kilifa. baayam de moom yorewu ko noonu moom, loolu mën naa koo seede man. waaye nag gune goo xam ne gii danga koo jàpp cim réew, bundu xataal ko, bundu xataal ñoñam, bundu xataal ay àndandoom, am na loo xam ne bu koy wax walla mu koy def quelquefois du mën a téye boppam. tey jii ñu dikk dal ci kii muy xawma dof ndey, xawma lu kenn xamul lu mu doon, kenn xamul ban façon nit la.
koo xam ni kii day tux yàmbaa di ko wone, di naan sàngara di ko wone, di wax yu bon yu mu xam ne yii di comportement bu kenn xamul kii nga xam ne rabu àll la gën a nuru, mu def jëfam ji bërki démb ba léegi kenn inquiété wu ko, te weesu na fi nit daf defoon wala mu àgg ci li nit nef defoon. kon mooy réewum kumba am ndey ak kumba amul ndey. kon caay-caay ngeen di jëflanteeg nit ñi waaye jëflantewu leen ak nit ñi ak njub. moom nag dafa dajeegul ak doomu bàjjanam rek parce que nag lu yombaril jënti la. gis naa ko bërki démb mu dem ba ci quartier jàmbur di wane njëbur di wane fit. man gëw ma ne am na fit. ku mën a jàpp sam xel jaxase ko daal damay jàpp ne rek dangaa jaxase sam xel ba tax laa mel na ku ñeme, amulu fit. ñiy wax naan dafa am fit, amul fit. parce que ku am fit doo sóoru ku la ëpp doole wala koo xam ni kii lijjanti la matu ko ñaari salaamaaleykum. kon man jàpp naa ne réew mi moo nekkatul ci loxo te nekkaatagul ci ay loxo, génn na ci loxo te duggaatul ci loxo. kon nag bu ngeen yaakaaree ne da ngeen di continuer ci lii rek nag di def lu leen neex, ah vous vous trompez. te nag nit ñi aussi war nañu jël seeni matukaay yu mat sëkk ak barke ba nga xam ni façon bii nag kuñ fi menacé nga jóg défendre sa bopp. parce que fa la réew mi tolloo lu ko mooy dañ lay faagaagal sa njaboot wala ñu faagaagal sa alal te dara du ci ñëw. kon faaw ngeen taxaw ci façon nit yu mel nii bañ a yóbbu seen bakkan. parce que nag buñ leen gaañee da ngeen di perte, bu ngeen dee moom waxaalewu ma ko, seenu njaboot ñooy jooy, seeni jabar dem tënji leen te dara du ci xew. kon ku yebu na nga jël say disposition yu mat sëkk. bu ko defee ñu yemale kàddu gi fii ba beneen. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.